waaw dañoo ñëw pour expliquer leen naka la ñuy def ba récupérer li nga xam ne mooy sa compte Google wala sa adresse mail wala sa adresse électronique ñu bari ñu ngi koy laajte da ngay ñëw ci paramètre bi nga daal di ñëw ba ci gestion des comptes nga daal di cliquer gestion des comptes compte sauvegarde nga koy fekk nga bind gestion des comptes ajouter un compte Google mu daal di vérifier information yi daal di recherche nga patiente def sa mot de passe téléphone moom la lay laaj fii nga daal di def li nga xam ne mooy sa mot de passe bi nga def wala CMA téléphone bi wala code PIN bi mu daal di vérifier ko nga patiente daal di koy xaar boo ñëwee fii mu daal da ngay bës adresse oubliée soo bësee adresse oubliée mu daal day indi numéro de téléphone wala adresse mail comme adresse bi nga fàtte numéro téléphone bi ngay def pour mën see jotaat nga daal di def sa numéro téléphone gis nga ko noonu soo paree mun la tur bi nga daal di def sa tur gis nga ko noonu mu laaj la sant bi nga daal di def sa sant soo paree nga daal di def suivant maanaam mooy li ci topp mun la cela peut prendre quelques instants nga daal di patienter mun la obtenir un code de validation da la koy envoyé ci numéro téléphone bi nga xam ne moom nga ci siiroon ñu patienter code bi wàcc code baa ngi noonu wàcc na mu recherché gis nga ko noonu après nga daal di patienter waat mu daal di ñëw continuer ak yow bii nag foofu la kii bi ñëw adresse bi da nga koy daal di am léegi nag ñu dem ci li ko dañuy récupérer mot de passe oublié fii mot de passe de son téléphone la lay laaj encore boo duggee ajouter un compte def mot de passe oublié mu vérifier information yi encore ginnaaw su ko vérifier ba pare mu daal di ñëw fii gis nga ko comme vérifier na ko ba pare mu indi la fii nii voilà adresse comme def nga adresse bi nga récupéré woon léegi moo nekk noonu def nga ko ba pare mais mot de passe bi xamatoo ko gis nga ko boo defee loolu ba pare da ngay ñëw nga def mot de passe oublié benn adresse oublié nga doon def mais là moom da ngay def suivant nga recherché ba pare mun laaj la mot de passe nga daal di def suivant mu laaj la xool vérifier ba xam ab robot la wala ngeen ko senti pas un robot gis nga ko foofu ngay sélectionné mu ngi noonu di recherche ba pare mu daal lay posé ay question ni la dama bëgg nga laal la image yi nga xam ne pont la am ab pont léegi nga daal di laal pont yi gis nga ko sélectionné naa benn ñaar ñett voilà suñu image tey ñetti pont lañ ci gis nga daal def validé mën a laaj leneen na bi bokkul ak pont man bis bu jot ak li mu lay laaj nga def suivant soo defee suivant mu daal lay laaj saisir le mot de passe nga daal di def mot de passe oublié mun la kon defal sa numéro téléphone nga daal di def numéro téléphone bi soo defee numéro téléphone bi gis nga ko noonu ci la lay demandé nga patienté mënu la am na code bu la envoyé ci sa numéro téléphone bi gis nga numéro bu noonu ci suuf léegi su code bi wàccee nga daal di ñëw daal di koy recherche gis nga après mu daal di lay indil bu jàllee da lay indil ni la vous pouvez modifier votre mot de passe maintenant si vous l'avez oublié gis nga code baa ngi di wàcc ci kaw nga def modifier mot de passe ngay bës loolu que nga bës continuer voilà nga bës modifier mot de passe mu indil la fii léegi mot de passe bi nag da nga koy def li ngay def ci kaw ak li ngay def suuf ñooy yàq nga créer mot de passe ci kaw daal di koy confirmer ci suuf moom la lay montrer noonu da nga koy créer ci kaw confirmer ko ci suuf soo paree nga daal di def confirmer boo paree nga daal di bës enregistrer le mot de passe après day daal di connecté wu directement su fekkente ni nag si téléphone bu musul connecté day continué waat laaj la ne la yaa ngi connecté sa adresse si beneen nouveau téléphone daal lay envoyé code nga validé code boobu mu daal di jàll boo leen di abonné tey aimé tey xaar yeneen vidéo yu gën a am solo incha allah.